asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh ak jóg ndox mi ñokk mar ante dana ci adduna ngoog adduna lu waaye naan gën a mar waaye nag amul njëriñ maanaam waaye foofa daamaat leneen sama baay dama waxoon ne ma dama digaloon ne ma doylul tebul doylu ma ne tekk daal ne ma adduna loo ci am doyloo ko yàlla loo ci am bul ko doyloo ñaari ñoo dañoo xam ne nag ñaari ñooñu yàlla ak adduna wala adduna alaxira loo ci am lu nekk day yokku mar bu dee adduna mii nag moom ginnaaw mar la woo xam ne moom du jeex mukk ci adduna kon bay boo nga naan ci tuuti mi ngi mel ne bis bu mbooyee nga gis ko yow gis galaas naan ci biir benn deng te bu noppee maraat kon na naan tuuti loolu adduna bu dee yàlla nag loo gën a naan gën a mar loolu li ma lay wax lu may si daaw waxoon mag ña ne mag ñi lu ngeen am ci yàlla lu mu rëy jéggi leen ko la ko gën a nga ca kanam salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh